asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm beneen yoon si suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais di leen fàttali rek chaîne baa ngi noonu donc ñu dem tey leçon bi ñu jël nag mooy ay expression yu am solo waaw li la wax nga seetaan ko ba mu jeex ñu dem. Don't you need any help? Don't you need any help? Don't you need any help? loolu buñ ko waxee mooy ndax soxlawoo benn ndimbal ndax soxlawoo benn ndimbal. Don't you need any help? Don't you need any help? ndax soxlawoo benn ndimbal. beneen biñ boo koy laaj do you need help ou bien do you need help? Do you need help ndax dangaa soxla ndimbal. Do you need help? Do you need help benn dañ na ko don't ndax soxlawoo bii nekk dana ko ndax dangaa soxla. après boo koy répondre mu nga koy wax li I don't need any help. comme ça bu njëkk ba mu la laajoon do you need any help? No, I don't need any help. I don't need any help. soxlawuma benn ndimbal. I don't need any help. I don't need bu la neexee bii nekk forme contractée la bu la neexee nga ne I do not need any help. I don't need help. I don't need help. bul fàtte laajoon na ko do you need help ndax dangaa soxla ndimbal mu ne ko I don't need help mooy forme contractée bi. I do not need help mooy soxlawuma ndimbal ba tey. When will you do it? When will you do it? When will you do it? kañ nga koy def comme ça ma jox la benn liggéey rek waaw kañ nga koy def nekk when will you do it? When will you do it? maanaam kañ nga koy def waaw après mu koy répondre I will do it when I am done. I will do it when I am done. I will do it when I am done. dinaa ko def suma paree maanaam mel ni moom dafa am liggéey yu mu yore waaw dinaa ko def suma paree dinaa ko def. I will do it when I am done. When I am done. beneen expression which are you using? Which one mun nga ko wax which one are you using? Which one are you using wala which are you using? Which one are you using wala nga ne ko which are you using? ban nga ciy jëfandikoo maanaam yii nii ban nga ciy jëfandikoo waaw téléphone yi yëpp ban nga ciy jëfandikoo. I am using this one. I am using this one maanaam bii laay jëfandikoo. I am using this one bii laay jëfandikoo waaw gis nga nu ko laaj which are you using? I am using this one bii laay jëfandikoo. I am using that one bële laay jëfandikoo. I am using that one. Have you ever seen a king? Have you ever seen a king? A king. Have you ever seen a king? ndax mos ngaa gis buur donc king moom mooy buur waaw comme dëkk boo xam ne dëkk buur la buur ka fay buur moom la ñuy wax king buur bu góor nekk ñu bàyyi ci xel. mu ne no I have never seen a king. No I have never seen a king. No I have never seen a king. déedéet mosumaa gis buur. déedéet mosumaa gis buur. No, I have never seen a king. Oh, have you ever seen a king? No, I have never seen a king. I saw Queen Elizabeth 20 years ago. I saw Queen Elizabeth 20 years ago. 20 years. I saw Queen Elizabeth 20 years ago. maanaam lu muy tekki mooy gis naa Elizabeth booba ak léegi def na ñaar fukki at wala am na ñaar fukki at ba mu ko gisee ak léegi. I am about to leave. am about to leave bu la neex nag am nga def ko forme contractée. I am about to leave wala I am about to leave maa ngi ci yoonu dem. I am about to leave maanaam maa ngi nii di quitté di dem waaw. I am about to leave wala nga ne am about to leave maa ngi ci yoonu dem. I am freezing. Oh, I'm freezing today. Oh, I'm freezing today mooy maa ngi sedd guy maanaam bu seddee ba sedd guy comme ñu nekk Amérique wala yeneen dëkk yi seddee ba sedd guy donc very very cold mu nga wax freezing. It's very hot outside today. It's very hot outside today. It's very hot. It's very hot outside today maanaam biti bi dafa tàng tey waaw dafa tàng jër tey biti gi dafa tàng jër nga wax loolu biti bi dafa tàng jër tey. It's very hot outside today wala biti gi dafa tàng outside moom mooy biti bi. Did you try these pants on? Did you try these pants on? Did you try these pants on?
ndax nattoon nga jii nii ndax nattoon nga jii nii did you try these pants on ndax nattoon nga jii nii waaw ndax nattoon nga leen did you try these pants on ndax nattoon nga jii nii mu ne ko yes but they are a little tight yes but they are a little tight maanaam lu mu ko wax foofu mooy waaw waaye dañoo xaw a xat waaw waaye dañaa xat tuuti yes but they are a little tight yes but they are a little tight they are a little loose they are a little loose loolu nag lu muy tekki mooy dañaa xaw a yëmbax maanaam yëre yi boo xawee seerewut mais dafa xaw a kii nga ne ko dafa yëmbax donc loose ngay wax they are a little loose oh yes but they are a little loose maanaam dañoo xaw a xat oh my pants is loose sama pantalon bi dafa yëmbax your pants is loose time is running out waxtu wi mi ngi dem time is running out oh boy let's go time is running out nañ dem heure baa ngi dem waaw heure bi moom mi ngi dem xaarul kenn time is running out who is calling you lu muy tekk mooy ku lay woo waaw ku lay woo comme nit ki di fii rek galam bi wala soxnaam rek ku lay woo who's calling you donc sa téléphone sonné who's calling you kon moo lay woo let me see wala nga ne ko let me see bàyyil ma xool maanaam bàyyil ma xool waaw kan moo lay woo nga ne ko kenn woo ma man bàyyil ma xool let me see do you have questions lu muy tekki mooy ndax danga am ay laaj do you have questions ndax danga am ay laaj do you have questions ndax danga am ay laaj questions ay laaj oh do you have questions yes I have two questions mu ne ko waaw am naa ñaari laaj yes I have two questions do you have questions yes I have 5 questions waaw am naa juróomi laaj ci mit mën nga ko wax am I here for you wala nga ne ko am I here for you ndax yow laa fi nekkal comme nit ki bëgg lu yomb rek mel na Abdou Mbow mu wax la heure bu ñëwee naa jox ndax yow laa fi nekkal wala kanaa yow laa fi nekk am I here for you come to have lunch kaañ añ boo ko bëggee oo nit ki come to have lunch ou bien come to have breakfast kaañ ndékki come to have breakfast come to have dinner kaay reer fii bu ñu am mooy come to have lunch kaay añ enjoy your meal loolu lu muy tekki ci wolof mooy na ci jàmm bari waaw wala na rey sa jàmm enjoy your meal here is your bag mel ni dafa am kuy wër saagam nga ne sa saag baa ngi nii sa saag mi ngi nii wala sa saag baa ngi nii here is your bag beneen expression I want to stay at home dama bëgg a toog ci kër gi wala dama bëgg a des ci kër gi oh I want to stay at home tonight tey ci guddi gi moom dama bëgg a toog bëgguma dem fenn I want to stay at home tonight I want to stay at home this night beneen for what mu ne ko ngir lan wala lu tax for what ngir lan nga bëgg a toog ci kër gi moom dana ñëw di ko wax mu ne ko I don't want to be attacked maanaam bëgguma ñu agressé ma
waaw loolu la bëgg wax bëgguma ñu agressé ma attacked mën na nekk donc agressé I don't want to be attacked. I don't want to be attacked. Comme Senegal nu mel rek. Don't let anybody get out here at night. Don't let anybody get out here at night. Do not bu la neex nga ne ko do not let anybody get out here at night. waaye forme contract bi dafay def affaire bi gën a gaaw. Don't let anybody get out here at night. bul bàyyi kenn génn fii guddi. bul bàyyi kenn génn guddi. Don't let anybody get out here at night. I don't know where will we get out of traffic jam. I don't know when will we get out of traffic jam. I don't know when will we get out of traffic jam. xamuma kañ la ñuy jógee ci yoon yu xat maanaam embouteillage comme booy dem Dakar nu muy xatee. I don't know when will we get out of traffic jam. Talking about Senegal. maanaam ñu wax ci Sénégal nekk situation yi ñu jël tuuti. Are you going to Senegal next week? Are you going to Senegal next week? Are you going to Senegal next week? ndax dangay dem Sénégal ayu bés yi di ñëw donc next week moom mooy ayu bés waaw next week ayu bés yi di ñëw ndax dangay dem Sénégal. mu ne ko no I'm not coming there. No I'm not coming there du ma ñëw foofu comme mel ni ko loolu on di la laaj ndax dañ fiy ñëw. No I'm not coming there. déedéet du ma fa ñëw de du ma ñëw foofu. No I'm not coming there. No I'm not coming there. déedéet du ma ñëw foofu. waaw maanaam du ñëw Sénégal daa wax lu tax du fa ñëw. mu ne ko why are you not coming? Why are you not coming? Why are you not coming? lu tax doo ñëw. Why are you not coming? lu tax doo ñëw. Why are you not coming? lu tax doo ñëw. Why are you not coming? lu tax doo ñëw. Why are you not going? lu tax doo dem. Why are you not going? mu ñëw ne ko di ko wax lu tax. Because Senegal becomes a violent country. Because Senegal becomes a violent country. Because Senegal becomes a violent country. Violent country. mu ne ndaxte Sénégal dëkku xeexukaay la. waaw dafa nekk fu mu ne dëkk xeexukaay maanaam dañuy xeex rek. Violent mi ngi jógee ci violence maanaam violence. Because Senegal becomes a violent country. Didn't you say that you want to invest in Senegal? Didn't you say that you want to invest in Senegal? Didn't you say that you want to invest in Senegal? mu ko bëgg lu muy wax lu mu koy laaj mooy ndax waxoo woon da ngaa bëgg investir ci Sénégal investir maanaam ci biir Sénégal dafa bëggoon investir ndax waxoo woon lool. Didn't you say that you want to invest in Senegal? To invest or to invest mais invest. Didn't you say that you want to invest in Senegal? ndax waxoo woon ne da ngaa bëgg investir Sénégal. Didn't you say that? ndax waxoo ko woon. Yes, but I'm afraid of wasting my money on it. Yes, but I'm afraid of wasting my money on it. Oh, yes, but I'm afraid of wasting my money on it. waaw donc waaw mu ne si waaw wante dama ragal yàq sama xaalis ci loolu maanaam ci investir foofu noonu lu muy xalaat mooy investir nit ñi yàqal ko. Yes, but I'm afraid of wasting my money on it. Yes, but I'm afraid of wasting my money. Donc waste moom mooy yàq. Don't waste your time, boy. Oh, don't waste your time. bul yàq sa temps. mu ñëw fii di ko expliquer. Many investors will lose their money because of the demonstration. Many investors will lose their money because of the demonstration. Because of the demonstration. Many investors will lose their money because of the demonstration.
mu nekk ñuy investir ñu bari danañ ñàkk seen xaalis ngir doxu ñaxtu yi maanaam doxu ñaxtu yi ñuy doxu ñaxtu yi nga xam ne dañuy yàqaale waaw ñi nga xam ne ni dañaa investir ñu bari ñu ngi leen di yàqal ci loolu. Many investors will lose their money because of the demonstration. Many investors will lose their money because of the demonstration. waaw ñuy investir ñu bari danañ ñàkk seen xaalis ngir doxu ñaxtu yi. Many things have been destroyed by the demonstrators. Many things have been destroyed by demonstrators. maanaam many things have been destroyed by demonstrators. maanaam yu bari yàqu na ngir dox katu ñaxtu yi waaw yu bari yàqu na ngir dox katu ñaxtu yi ñoo yàq lu bari waaw. Many things have been destroyed by demonstrators. Many things have been destroyed by demonstrators. waaw mooy kii ñëw mel ni da ko la question. Didn't you think that they can demonstrate without destroying anything? Didn't you think that they can demonstrate without destroying anything? Didn't you think that they can demonstrate without destroying anything? Lu mu ko bëgg wax foofu noonu lii lu muy tekk ci wolof mooy yaakaaroon ne mën nañu doxu ñaxtu te duñ yàq dara. Didn't you think that they can demonstrate without destroying anything? yaakaaroon ne mën nañu doxu ñaxtu te duñ yàq dara saa ñu yàq dara. est-ce que loolu yaakaaroon ne mën naa nekk? Didn't you think that they can demonstrate without destroying anything? Demonstrate donc moom mooy doxu ñaxtu mooy verbe. Of course it's possible but it depends on the government. Of course it's possible but it depends on the government. Of course it's possible but it depends on the government. Of course it's possible but it depends on the government. mu ne ko waaw mën naa nekk wante des na ci nguur gi maanaam nguur gi moo loolu moom si ay loxam la des moo yor sécurité moo yor lépp waaw bu ne lii rek bu mu am du am. Of course but it depends on the government. Of course it's possible but it depends on the government. Depends on moom mooy des na ci nit ki. Oh it depends on me des na ci man. It depends on you des na ci yow. Nobody knows what happened to them. kenn xamul lu leen jot. Nobody knows what happened to them. Nobody knows what happened to them. waaw lu muy tekki mooy kenn xamul lu leen jot. waaw lu leen dal kenn xamu ko daal Sénégal yi. Nobody knows what happened to them. Nobody knows what happened to him. kenn xamul lu ko jot. bu la neexee nga wax loolu. Nobody knows what happened to them. kenn xamul lu leen jot. Okay, nice to talk to you. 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 Okay, kontaan naa ci wax ak yow. Okay, nice to talk to you. Okay, nice to talk to you. Nice to talk to you. We're happy to talk to you. Okay, guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of this program, of this lesson. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. di leen di jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi rek bii moo nekkal leçon bi jeex fii la jeexee di leen wax képp koo xam ne ni abonné go nga abonné soo xamul nooy abonné boo demee ci YouTube barre de recherche boo bindee jàngal ma anglais ci wolof da nga gis foofu mën nga abonné foofu leçon buñ dugal ci mit boo abonné ngay dugal bés cloche de notification bi nga xam ne leçon buñ dugal rek ci ñu koy njëkk am ci ngay bokk. waaw ngay bindee sa barre de recherche bi ci YouTube jàngal ma anglais ci wolof moom la chaîne bi tudde da nga gis foofu jàngal ma anglais ci wolof. Alright guys, see you in another class and take care of yourself.